الله والمختار حاجات سرمدا لما اغتير لي والكل في جيب أحمد nuyu te di la siyaare nuyoo bi nag ñu koy tàmbalee ci sunu kilifa sunu waajur Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Serigne Cheikh Gawane ñoo ngi ñëw di feddaliwaat sunu taalibe ak sunu yaakaar ci Serigne Cheikh Absatou Mbacké di ko jaarale ci yow mii Serigne bi nee na moo fi yable woon ci yow ne kàddu yi nañ la ko jottali ne woon buñ egsee nañ ko jottali ab siyaaram ak feddlil ko ak taalibeem ci yow tamit te xam ne yow mii kat lay xool bëti Serigne Cheikh Absatou Mbacké tey jii sa ndigal rek lay déglu fu mu mën a nekk ak lu mu mën a nekk yow yaa ko ci bàyyi kon nee na mi ngi lay siyaare bu baax di ñaan ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg yàlla yàggal la fi ba li nga yéenee liggéey ci kër Serigne Cheikh Absatou bi yàlla mottali ko ci suba ba léegi boo gisee ñu xaw a naajee ñëw ñoom suñ Mourtala ñii dañoo jóge Touba Serigne Cheikh ñoom ñi jóge Kër Gaañi suñ mujj mbay ak waa Joore yooyu yëpp ñu leen doon taaxal moo tax mu xaw a naaje ñëw waaye mbokk yi ñi ci ëpp ñëw nañ te comme temps bi daa xaw a xat moo taxoon ñu ne nañ gaaw def siyaar bi rek ñi ci des buñ ñëwee comme ñii teew nañ ñi ci des ñii teew man leen yóbbaale sëriñ bi ñun de ay taalibe rek lañ fas yéenee doon am na loo xam ne nag deesu ko mën a wax waaye deesu ko yëg ndax bu la yàlla dimbalee nga am kilifa gu mat kilifa ci jamono jii nga xam ne ci lañ toll teg tànkam ci yoonu siraatal mustaqim loolu jar naa sant yàlla te ñun day Mbàkke fu ñu toll dañ lay tiitaroo ndax fa nga war a teg sa tànk rek nga ko war a teg mbokk yi nag dañuy faral di wax ne taalibe yi mën nañuy bank seeni tànk bank seeni wóom waaye nag seeni xel bankuwul kon nag ndokk ba nga xamee ne sunum xel jex-jexewut dara ci yow lu dul fa nga war a teg sa tànk rek ci siraatul mustaqim nga teg ko fa ak lan akuk taalibe ak di digle lu baax di tere lu bon kon loolee ñu ngi koy seereel ñëpp ne xam ne ak cant la ci ñun ginnaaw bu loolu wéyee sëtaati Serigne Cheikh Absa yii nga xam ne ñoo taxawaloon fédération bii nga xam ne moom lañ def te Serigne Abdou Lahad mi jiitu ko moom Serigne Sam ren jii da cee def ay taxawaay yu bare bari ànd koog gone yi yëpp ñi nga xam ne ay sët lañ ci sëriñ bi wax dëgg yàlla seenu taxawaay rafet na lool def nañ ci ba def loo xam ne kawe na suñ jot kon ñoom it sëñ bi ñoo ngi lay seereel loolu ñoo ngi nii gis nga kayit yi ñu yor ñoo am gëstu yu yaatu yu ñu doon def ci sëñ Cheikh Absa dajale ko ci ay kayit ak yeneen yu bare bari yoo xam ne def nañ ko ci ñëw copier ci yu bari ngir jottali ko mbooloo mi kon nag ñoo ngi la koy seereel na ay jàmbaar lañ ñu ànd koog Baye Thierno Mbacké ak sëriñ Abdou Samad ak Baye Cheikh mii kon buñ leen tuddee rek mën na ne tudd nañ ne ci des ñëpp ndax daal Baye Cheikh Thioro dama daa dégg mu ne sëñ Fall da ko daa wax ne ko jaajëf dee su ko wax ku jëfut dara kon nag ñun ñii ñoo dox seen diggante ak sëriñ bi ñoo ngi leen di wax ne jaajëf yàlla li ngeen ci def yàlla ngeen ci dajeek seen ngërëmul maam ci barkeb sëriñ Touba sëriñ sëriñ Bass nee na woo na ma ci subaak léegi ay yoon sëñ maam Balla fii ma toog woo na ma nee na njabootuk sëñ Cheikh Gawane gépp daal ñi ngi yëkkati seen lépp teg ko sa loxo amuñu ku la ëpp xooluñu fenn gisuñu leen yow rek loo leen digal loola la ñuy def te ñaan nañ yàlla doo leen seen ci loola la ñu tere dana moon bu gone yi agsee na nga dem ba ca sëñ Cheikh nga woo ñëpp jottali leen kàddu yooyu
Serigne Cheikh Diorel a ngi nii Serigne Cheikh Tayba a ngi fi Serigne Abdou Khafour ñun ñëpp buñ joxee kàddu Serigne Bass rek mel na ne joxe wàlla nañ kàddu yëpp soxna Astou ma nga ne moo jiite jigéen ñi ci wàllu fédération boobu ñu defoon ñoom it doon nañ daje ak soxna Ummi moom Baye Cheikh Thioro ak soxna Mame Marème ñoom ñëpp doon nañ daje di def ay réunion ca Touba kon nag loola bu jëf jooju teewee nii sa kanam warees na la koo mën a seereel ñi ñaan nag nga Mbàkke nga ñaanal leen ba kenn ku ne li nga xam ne def nga ko ci bu déwénee nga def ci lu ko ëpp ndax am nañ yéene pas-pas bi moom foo ko takk weesu na ko waaye nag da ngay ñaan ci barke bis bii xéewal yi ubbeeku ba kenn ku ne la nga ci yéene yàlla mën koo def ci barke Serigne Cheikh Absa Serigne bi daal ñoo ngi feddaliwaat sunu taalibe di feddaliwaat sunu njëbbal ci yow xam ne daal yaay suñu kilifa tey yaay suñu kilifa ëllëg ay ndaw lañ nag di door a dugg àdduna waaye nag boo ñaanee li nga xam ne yéene nañ ko Serigne Touba mën na koo def ñoo ngi sa ginnaaw boo geesoo gis ñu boo xoolee sa kanam gis ñu te Mbàkke nga ñaanal ñu tamit nga bañ ñoo seen ci dara lu ñuy tere Serigne Cheikh nag Baye Cheikh mii dafa am ay kii yu am solo bayit yu am solo yu mu defoon jëmale koon ci yow ñu bëggoon mu jottali ko bu ko defee ñu door a addi ji nga xam ne moom la ñu joxe moo nekk nii Serigne Bassirou moo ko joxe nee nag nga ñaanal. ñu ngi nuyu ñëpp ci kenn ku ne sa tur ak sa sant di jéglu bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanam sëñ bi tam nag benn xasida buñ amoon ndigal ci Serigne Bassirou ñu woyoon ko Serigne Cheikh tëggee woon ko it Baxaru Tawil nag lenn la ci fas yi nga xam ne daanañ ko bari luñ koy war lu mel ni Imrul Xays ak yeneen woykat yi nga xam ne xam nañ leen siratun li cheikhin xalimin badil maljain bihi faman laamani fi xubbi cheikhi udimuhu ila aljannati alulya maqaru tibaacihi fa tisalu rabb alarshi umran lahu sawa maxa sixati almusfi aludali dawaihi saatun wa taslimun min allahi sarmadan ala almustafa almaaxi shanian dawaamihi wa alin wa saxbin anfaqu alfadla nusratan falan yastawi qablan bi baadin li diinihi fa ulaa'i a'zam rutbatan thumma ba'dahum fama ba'dahum kullan bi husni qadaa'ihi wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. noo ngi ziyaare bu baax tey jégalu ci kaddu gi nga xamante ni moom la ñu war a yëkkati waaye buñ ko dugalee ci baatum ndigal rek dana xaw a woyof tuuti noo ngi ziyaare sëriñ bi bu baax di ziyaare bokk yi fi teew bu baax a baax di ziyaare Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi di siyaare sëriñ bi ci kaddu yi yu neex yu dëggu yi waaye nit nag li mu nàmp rek loolu lay toxamtiku sëriñ bi noo ngi lay siyaare te di la ñaanal guddug fan gu ànd ak wér ci barke sëriñ Cheikh Absa Mbacké ndax woote moom wooteel nga ku jara woote waaye yow it ñi wuyu si nañ ku jara wuyu si kon loolu lépp tawfeexi sëriñ bi rek lay doon lu baax nag du bon mukk ba àdduna sosoo ba léegi rek lu baax rek li ngeen di wër te lu baax rek ngeen di daj te lu baax rek ngeen di am nit nag su fekkente ne dafa gane àdduna ci yoon woo xamante ni yoon wu nu taamu la bàyyiwu ko di ca rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammad wa sallam rasulillah sëñ bi ñoo ngi jégalu kàddu yi ñu yëkk ci sa wet sa kanam de xanaa ndigal daa jip rek ñu war ko fësal waaye ñun ay taalibe donc ay ndongo say taalibe seen Cheikh Absa kon nekk say taalibe fas yéene feddal suñu diggante ak yow ni ko suñu la ñu waxee moom rek lañ ko fas yéene doon ay dëgg taalibe ñu ñaanal ñu nga saxal ñu ci ñoo ngi ñaan yàlla bàyyi la fi te ànd ak wér yàlla na yàlla bàyyi fi suñu kanam te ànd ak wér ba lépp lu ñu yéene liggéeyal Xaadimu Rasuul suñu Cheikh Absa ñu defal la ko loolu la ñu am loolu la ko yéene di ziare ñëpp di baal ñëpp àq nag ñaan suba yaa ngi ko téeméer ngeen déwén te rafetlu fekkee jërë ngeen jëf Mbàkke. ndax nit ki comme li sëñ bi wax léegi ginnaaw jotaay la boo xam dañ ciy xam yàlla xam ci yonent bi xam ci sa kilifa kooku jar na dem ba fii ba lu ma la mënta wax waaye na ngeen ñëw bi seen ëttu baay bii di ko fi waxee. xaw ma fu ñu nekk de moom jabal sëñ maam Cheikh Absa mag ñi waaye bu ñëwoon àddina dina bëgg waaw ndax xale yi ñoom ñëpp ci siraatul mustaqim laa leen xam
wóor na sëñ Bàmba ne ak lu ñu bokk-bokk boo awee safaan bi pare naa ci yow waaw kooku moom ñëpp xam nañ ko ci lépp loo xam nag ah wax naa ko wax ji dina xaw a kii ndax sama kàddu laa xam ne problème jëmm ji itam nag ginnaaw bu ma leen santee dama koy sant moom dong ndax sama xeet sama diine sama lépp ma am ci doom ju mel ni damay bég waaw ndax toujours léegi nit ñi di léeg-léeg nga gis xale yi mbàkki ñëw ci man waaye la ma lay wax doo dellu si ndax ñoom di gëstu ay xeeti seen yooyu ñuy defee kenn xamul moom leen itteel waaw yàlla may na ko loo xam ne bii mën na cee sukkandiku ci diine ak lépp ñu ngi koy ñaanal moom itam fanu gudd ak wér-gu-yaram kontaan naa ci moom lool lii de wër na yàlla li muy wax mënuma ko waaw dañuy waxante dëgg ñun ci école la ñu aw ñoom ci kutaab yi la ñu aw te kutaab yi ñoo gën a leerum jàng waaw école yi moom dañu lay jox ay cours rek kon Mbàkke kontaan naa ci yow lool ñu ngi may wax it sa taxawaay ci daayira bi nga ci mel kooku tiitoon naa bi jamono bi nga xam ne sëñ Modou Mbàkke génn na àddina ñu ne at mii di ñëw dina fekk maanaam daal nga xam ni kër gi li ciy def maa koy def te wéeruma ci kenn ndax musuma leb doomu aadama musuma ñaan musuma def loo xam ne bii dafa dëppawut ak ndigalu suñu sëriñ si Ahmad Bamba radiyallahu anhu du puukareewu nag du puukareewu kenn ku mas a ne mas naa ko tàllal sama loxo bi fële ma nekk ci Dakar am na benn jotaay damaa dégg ñuy waxtaan wa neex na mu ñëw toog ñu ni man nan nga sant ma ni Mbay waaw boo ne Mbàkke dootoo jëriñu dañuy daal di noppi waaw noo sant ma ni Mbay ñu nekk di waxtaan ba benn waaye romb fa ni ma Mbàkke man leen nag li ma ci jublu woon mooy li ngeen di waxtaan damaa amal njëriñ te ñaare bu ngeen xamee kan laa doon attan ngeen cee génn kon nañ gën a góorgóorlu xëy na sax du ñu mel ni ñoom fexeel ba la ñu def ba am loolu xëy na faati na waaye ñu am lu ni mel bopp man de maa ngi leen di gërëm li amul àpp kii itam walla muy sonn li man waaw waaye dama bëgg nag ñu jógee fii ñu gën a renforcer mbir yi ba bu ñëwee fii xam ni fii kat am na lu fi nekk anillahi wal muxtaar wa durmina hadiyatu amdahin لقد توجه من الخادم العدل مسامى بأحمد مدحت الكريم المصطفى البراوما وفي مدي خلف maa ngi tudd Moustapha Traoré di jëwriñu waañ bi si 18e édition màggalu suñu Cheikh Absa Mbacké liggéey bi nag moom ni mu tëralee soo ba léegi ñi ngi si góorgóorlu bu baax ndax niñ ko bëggee woon lépp niñ ko tënkee woon lépp mbokk taal bi ànd nañ ci mu doon benn waañ doon benn kàddu rafetlu nañ liggéey bi loolu nag ni mu tëddee woon nag mooy que daanaka añi boo xoolee noppi na ñu ngi jublu si séddale bi lañ jublu suñ noppee doo jublu si reer bi ñu ngi taal juróom-ñeenti mën a lañ taal juróom-ñeenti mën a lañu taal jamono ji aqlami li rabbi tawajjaha hadiman liman fi ma يفوز أعلاما دعني إلى مدري نبي محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julli yi bokki taalibe yi ñu ngi fii ci xombal ci buñ ne xombal na xel yëpp dana dem ci Serigne Cheikh Absa radiyallahu taala anhu ndax dëkk bu mu fonkoon la dëkk la boo xamante ne li ëpp ci ay taalibeem yu mag fii la ñu dëkkee woon yàlla dogal
jamono ji ki nga xamante ne moo di xalifaam nekk ci kanam njaboot gi di Serigne Cheikh Absa moom Baye Thierno nekk xalifa bi woote ko nag màggal goo xamante ne dañ ko ciy fàttaliku at mu jot muy bis boo xamante ne bis bu màgg la ci moom ni ñu ko waxee woon ci ñu nekkee Touba TV jamono bi nga xamante ne Serigne Cheikh Thioro yal na yàlla yokkur leeram nekk na xalifa ci la sos màggal gi ngir ne ñu di ci fàttaliku Serigne Cheikh Absa ndax dafa doon bis boo xamante ne benn bis ëppalu ko mbégte ci moom muy bis bi nga xamante ne ci la Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu ñibbisee woon ñëw Daaru Salaam ci kanam magam ju baax ji maam Cheikh Anta mu ànd ko moom di mbégte moo xamante ne mel ni mbégte féetiwu ko kaw bis boobee moom la ñuy dundal ba bis ni ki tey. kooku doon yëkkati kàddu yi mooy Serigne Cheikh Jooreel Mbakke mu Serigne Cheikh Thioro mu Serigne Cheikh Absa moom it suñu borom jox ko cër boo xam ne liggéeyub Serigne Cheikh Absa feeñaan na foofu ndax Mbakke Bari Jolof gee nga xam ne fa la Serigne bi radiyallahu anhu jóge dem ci géej gi te waxam ne xarajitu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii saari safar bis ba nga xam ne 1895 su dellusee moom mii mooy kilifa ga kon ña ngi koy ñaanal bu baax a baax lim naa la liggéeyal lislaam ci ëttum maamam bi Serigne Cheikh Absa Mbacké suñu borom defal ko tawféex mu ànd ko taalib bi yëpp ña ngi sant bu baax a baax di gërëm bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bis bi ku ci teew war nga am njott bu rafet ne da nga am ngërëmu Serigne Touba kon bu ñu ñëwee yàlla def ñu fekk ci bis bi ñëw fekk fi seen cheikh ñu ziar ko saafonteeg moom dañ ci sant yàlla sant yonent bi sant Serigne Touba bi nga xam ne ni moo ñu boole ci yoon wi sant Serigne Cheikh mi nga xam ne ni mooy jiite njabootu seen Cheikh Absa kon vraiment am nañ ci kontaan te am nañ ci mbégte te am nañ njort bu rafet ne yitte buñ fi indi Serigne Touba dinañ jàppale ba ñu am ko. njaboot gi d'abord ñoom samay sëriñ lañu waaye mën naa ne tamit sumay mag lañu ndax Serigne Thierno maa ngi fàttaliku musuma wàcce alxuraan romb ko te woowu ma lëng ma ñaanal ma am lu mu yëkkati jox ma ko loolu ndax kóllëre gu doxoon moom ak sama papa Aliou Ba ñu nekkoon tey bu ñëwee ba toog fii tey ñëw fekk ci seen Cheikh ñëwaat fi fekk ko fi ñun dañuy def lu dul kontaan ndax njaboot gi suñu sëriñ lañu suñuy kilifa lañu te kóllëre googu ñoom ñi ngi koy doxal ba léegi nii kon su ma ñëwee fii ñëw naa sama kër sëriñ. ñu ñaan yàlla nañ ko fekk ay déwén di ñaan xalifaam bi di Serigne Cheikh Mbacké sama borom yàggal ko fi bu baax a baax mook njaboot gi te ku fi teew ren sama borom yàlla dogal fekk saw fan ba yàlla dogal ñu teewaat ko fi déwén mu mel ni nag tey ñoo ngi ànd ak sunu kilifa mu bàyyi ko tey mutu fa njabootuk Serigne Abdou Mbacké ak waa kër Serigne Modou Mbacké njabootuk Serigne Cheikh Absa Mbacké mu mel ni gis nañu ne ñu ngi ànd ak seen kilifa Serigne Abdou Khafour Mbacké tey mu jiite kër googu tey di ñaari kilifa yooyu ñu tudd te ñu bokk ci bànqaas ak maam Cheikh Absa Serigne Abdou Khafour moomu mi ngi ànd ak rakam Serigne Cheikh Mbacké mu ànd ak Serigne Massamba ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi ànd nañu it ak kilifa yoo xam ne yii des na lim seeni tur mu mel ni ràññee nañu ci genn kilifa goo xam ne taalibe la ci kër gi di magum taalibe moo xam ne rafetlu nañ taxawaayam di Serigne Mandiang Ndiaye mu bàyyi ko njaareem ànd ak mbokkam Serigne Malick Diop moom it mu bokk ci kër gi ba tey bokk na ci délégation bi Serigne Pape Diop moom itam ànd na ci délégation boobu ànd ak Serigne Mandiang Ndiaye ñu dikk tey fii ci kër gi mu mel ni ñu bàyyi ko tey mutu fa ràññee nañu ci Serigne Touré Dia
mu teewal fi mbooleem waa Taïba gépp waaye yemuñu ci loolu ànd nañoo ak mbooleem jigéen ñi nga xam ne bokk nañoo ak ñoom kër gi ak taalibe yi nga xam ne ñooy tuut tànk yi ak ñi nga xam ne bii ñoom la ñu leen yebal ñu ànd ak ñoom ñëw ci bis bi tey ñu ñaan sa borom yàlla fekkeloo ko ay déwéni déwén. am ki ñu wooteel bis bi ku jara wooteel bis la waaye ki ko wooteel itam ku jara wuy si la muy sëñ Cheikh Xombal ñu ngi koy siyaare bu baax ci bis bi ñaan yàlla yàggal jotaay bi sigal na waa kër sëñ Cheikh Absa gépp ñun nag ñu ngi bàyyeekoo njët na dafa bokk sañ ci sëñ Cheikh Absa yi man mii nga xam ne man maa fa des tekk toogal fa sama kilifa gi muy sëñ Abdou Khafour foofa fa la sëñ Cheikh Absa doon liggéeyale yàlla suñu borom tabaaraka wa taala maam bi nga xam ne sanc na jooreel ba am fay at ba mu fa bayee dugub yot sëñ Tuubaa dugub joojee sëñ Tuubaa ba mu xoolee dugub ja la ko xamal ne ko nangami at boo ko fi dëkkee na nga sanc feneen bàyyi foofu xam amee nangami at yoo ko sëñ Tuubaa waxan ci la sanc dëkk bu ñuy wax njéet bu dikkee itam sëñ Taïba Mut fa moom moo ko joxi tool dogal ko may ko ab sëtam mu nekk fa ak moom bi nga xam ne sanc nañ njéet nag ba yàgg fa diir maam si Anta nag dafa ne noon kenn ci moom muy kóllëreem maam si Anta moom moo ko ñaan ne ko dama bëgg kër gaa ñi ci taax yi nga wut fa kër goo xam ne nii nga fay dalloo su ma jógatee njaareem jëm gaawaan jaar ci yow siyaaranteeg yow loolu moo waral sanc kër gaa ñi waaye kër gaa ñi ku ñuy wax gaañi ngeer moo ko sanc maam njiit fi la maam si Absa dëkkoon fa la nekk nag waa këram soxnaam ci mag nag ku ñuy wax soxna Ndumbe Ka moom la yebalan dëkkalan kër gaa ñi bi nga xamee ne itam yàlla dogal na li ko yóbbu sabab bi njéet la ko dalee yàlla ko yóbbu kër gaañ ca yoon wa fa la wujjee yàlla sunu borom tabaaraka taala jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaraw la ke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mbokki taalibe yi noo ngi nuyu bu nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké xalifa général des Mourides di ci teg Serigne Cheikh Jëmm Fall xalifa bu maam Cheikh Ibrahima Fall da ca teg sunu bàyyi sunu xalifa Serigne Cheikh Absa Mbacké Serigne Cheikh Mbacké Xombol di siyaar suma mbokk yu baax yi toog samay kilifa sama baay bee toog Serigne Maam Thierno Mbacké ak sama mag ji toog Serigne Abdoulaye Mbacké moom Serigne Sam Dulo ak sama nijaay ji toog Serigne Moustapha Mbacké Serigne Moustapha Fall ak sama mag ji toog Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Abdou Mbacké moom Serigne Baara moom Cheikhul Khadim moom Serigne Modou Mbacké moom Serigne Cheikh mi Serigne Cheikh Thioro ñëpp rek Serigne Modou di siyaar sama mbokki Baye Fall yi ak sama mbokki talibé yëpp ak samay waajur yi lay toog samay tantak yëpp di am mbégte ak contentement ci teew gi nga xam ne teew ngeen ko fii di ëtt ci lenn ci nga xam ne fi ngeen jógee muy màggal Serigne Cheikh Absa Mbacké gi ñuy def ci Xombol ñu koy def ci suñu ndigalu kilifa suñu waajur Serigne Cheikh Mbacké ànd ko ak Baye Fall yi ndax képp ku Cheikhul Khadim amoon ak rek Cheikh Fall am na fa noonu suñu lépp yi Cheikh Fall waral ñu koy woote fii di ci sant Serigne Cheikh Absa di màggal bis bi ci ndigalu suñu kilifa di am mbégte ak contentement ci ñëw gi ngeen fi ñëw di siyaar mbokk yëpp di leen ñaanal suñu borom fay leen ndax bis bi moom bu demee ba agsi fi ñooma ginnaaw yàlla gërante bi Serigne Cheikh Absa sant kilifa yi fi teew sëñ Fallou Mbacké moom nga xam ne kilifaam muy doomu Cheikh Mahamadou Alamine Baara su fi teewee rek mel na ni teewal na Cheikh Seydou Mokhtar ndax te deret sëñ Baara kon loolu taw féex la ju baax a baax suñu mbokki Baye Fall yi nga xam ne sëñ Touba moom lum def rek maam Cheikh Fall ma ngi ci wetam kon loolu day wane ne rek sëñ Touba ab liggéeyam moom nan ñaan yàlla bokk ci rek ndax dafa wax ne lépp loo xam ne ñaan naa ko day fekk yàlla def ko kon ñun nan ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu ci ñiy sottal liggéeyu sëñ Touba ña ngi sant bu baax a baax di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu may doglu ngant ci jataay bi di xam le ne yéene juy gàttandu yaakaar rek laa fi toogee waaye du xam-xam du man-man te it waxtaan fii dana jafe lool ci ku mel ni man ndax gàtt xel ak néew xam-xam te jamono ji it naqaree waxtaanee ndax li ëpp ci nit ñi nañuy dégloo nit ak lay tax ñu déglu nit am na ñu mu jaralul wax mag ñi bu jëkkoon dañoo amoon ay nattukaay yu ñuy natt nit ba mu fees dell ñu door koo déglu te ku ñu mës a natt bu feesul it dañ cay màndu
waaye duñ ko xas, duñ ko jëw, duñ ko saboote te duñ ko xeeb. wooteeg sunu jamono ji bokk na ci seeni nattukaay xam-xam bu rafet ak jikko yu sell ak maandu gu mat sëkk ak li ngay wax nga di ci sàmm sa digganteeg sa boroom. daanañu seet it kii wax ñi muy tegtaloo lu mel ni dégg naa ci diw ak yër naa ci mbindum diw ak yeneen yu demee noonu. léegi nag yooyu yépp lu ci ne jaawale nañ ko la mu làngal ba ñi mel ni man ñépp ñi meetuñoo tudd yooya sax waxuma nag di ko wut. muy lu doy waar loo xam ne indil nañu ay tawat yooyu gisuma lu ko mën a saafara lu dul delloo ci mag ñi waxtaane leen. nun ñépp bokk nañu gis ne jël nañu xam-xam jaawale ko xumb ak xew, jël nañu ngor ak fit jaawale ko pànk, jël nañu pas-pas jaawale ko plan ak pexe, jël nañu diine jaawale ko culture, jël nañu lislaam jaawale ko arab, dem nañu ba jël sañ-sañ jaawale ko caay-caay, jël ngëm mi war a yenu lépp jaawale ko gom. te li gën a doy waar mooy jël gi ñu jël jullikat jaawale ko ab jullit. nu dem ba koo déggiwul ci sëriñam du la déglu, walla bu la dégloo it du la gëm. ma gis ne doxin wii dem na ba andil nu tawat yooyu may wax, te garab gi ko mën a saafara weesuwul delloo ci mag ñi waxtaane leen. te loolu it ci barab yu mel nii rek lañu ko mën a amee. jamono jii dafa jot lool nu xamaat sunu mag, fàttalikuwaat leen, xam seeni jikko ak seeni jëf, te bañ a yem ci yéem rek. sénégalais yéem la gën a man ci jéem. war na nuy jéem sunu kemtalaayal kàttan li nuy fàttaliku ci mag ñi nu di ko jéem. xam ngeen ne daje bii li ko sabab fàttaliku la ak sant ak ñaan. loolu nag fàttaliku way jur, santal ko yàlla. bokk yi nga xam ne ñoo organisé bés bi woo bokk yi lañ ci jublu moo di fàttaliku kenn ci mag ñoo ñu may jinju, muy sunu maam ju tedd ja maam Cheikh Absa Mbakke. maam Cheikh Absa Mbakke nag mënee su koo tudd te tudd ñu magam ju tedd ja Xaadimu Rasuul mi waral lépp. Xaadimu Rasuul mooy ki nga xam ne léppam ak féppam ak ñéppam génn ñu lislaam ak ñooñ lislaam. léppi Sëriñ Tuubaa nag lu naqaree peeg la, waaye am na lennam lu mën a représenter léppam te moo di mbindam. lépp lu mu bind lislaam a tax ak liggéeyal lislaam. nañu ma baal rek bu fekkee damay tënk rek, moo tax noonu lay mën a demee. fépp mit noonu la naqaree peege, waaye am na fennam foo xam ne mën naa représenter féppam te moo di Tuubaa gi nga xam ne lu nekk daj na ko ngir am Tuubaa. mu tombeeg yàlla xiir Tuubaa mu taamul ko boppam ba jot ci Tuubaa. te ku dem Tuubaa da nga xam ne lislaam ak ñooñ lislaam rek moo waralan mu daj li mu daj ngir jot ci Tuubaa. mu des ñéppam noonu léppam naqaree peege ak féppam ñéppam a rawati, ndax ku bind na si maamu wara asri la dallahi fi yad yi ñéppam naqari naa peeg. waaye nag am na kennam ku mën a représenter ñéppam te moo di ku mu noppi ci moom. ku mu noppi ci moom rek mën naa représenter ñéppi sëriñ bi. te maam Cheikh Absa mii tax nu teew fii tey
bokk na ci ñi Sëriñ Tuubaa noppi ci ñoom kon bu nu ko waxtu wi doon may dana nu am lu nu fàttaliku ci nekki ñu mag ñi am lu nu fàttaliku ci yoon wi ñu doon jaar bu boobaa nag nu seet maam Cheikh Absa mi nu fàttaliku tey nan la doon dunde loolu moom waaye xaj na waxtu wi du nu ko may kon am lu nu fàttaliku tuuti rek ci mag ñi ndax jataay bi yàlla dana ko nattoo waaye suñu kilifaa ngi fi ñoo xam ne ñoo nu jiitu ci liggéey bi gën nu koo man maa ngi siyaare bu baax Serigne Bousra mii toog wax naa ko barki démb ci émission bi ne ak woyafam ak wàcce boppam tax na ñu di ko jaxaseeg ñi nga xam ne mooy seen professeur ci liggéey bi am na téere yu ma jàngal mi ngi nii toog maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm mag ñi boo gisee may bëgg toujours ñu di leen fàttaliku dafa bari lu ñu jànkoonteel ci ay jafe-jafe te dara waralu ko lu dul umpule leen ba jàdd yoon wa ñu awoon te nag lu mën a xew la leen baaxalan rek moo nuy baaxal la yéwéne leen seen mbir it moo mën a yéwénal suñuy biir ba tax nag ku xam ci ñoom dara dangaa war a taxaw xamle ko leeral ko te bañ a wax ne diw sàngam damaa jege ba mënumaa wax ci moom. jërëjëf sëñ Omar Kane Balaye sa cant ak ngërëm ñeel na la yal na yàlla def ci ñun dégg ak topp bi jay Seydina Muhammad noonu la ñuy barastikoo te bañ a daanu jàll ci jëmm ju tedd ju màgg ñu di ko wax Serigne Bousra Samb moom itamit mu dal di ñëw tooge nii rek. digga teeru yi ak tubaab yi loolu moo tax bi mu dikkee Sànnoosi nag foofee la woore Serigne Siréloo keroog ba sëñ Tuubaa waree fasam wa sëñ Siréloo seen ko mu taxaw Sànnoosi ñu ne ko kee de yow lay laaj sëñ Siréloo mbéy si ci sëñ Tuubaa dal di jóg jox ko loxo sëñ bi mu di kaala gi ba mu jàkkaarloog jibam ji ak tuñam ya sëñ Tuubaa ni ko Siré foo may dalal sëñ Siré nee na keroog yàlla mënumaa wanaat ci àjjana mbégte mu dàq wax ci sëñ Tuubaa jooju ni ma Siré foo may dalal nee na àjjana du neex ba ma fekk fa lu dàq loolu ni ko sëñ Tuubaa di ko Siré ana foo may dalal mu ne ko Mbàkke yaa moom kaw yaa moom suuf fu la neex dalal fa la woore ba wori fa la tax ba mu woree itam dal diwul jóge Sànnoosi mooy ba mu woree rek ba waaj di bëgg a génn dem dafa dal di gàtt ya fa desoon ak nag ya fa desoon ñoo dal di wax ak sëñ Tuubaa ni ko Mbàkke boo demee nu torox de sa jëmm rek nu fi indi te bu nu deewul ngir sa jëmmi dee ci ngénte yi mbaa ci dëj yi mbaa ci ceet yi Mbàkke toogal sëñ Siré rey nu sëñ Tuubaa ni Siré kon baax na dinaa fi amaat ay fan rek ndax ñu mottali gàtt yi billaahi wallaahi tallaahi nga xam ne gàtt yi bëgguñu sëñ Tuubaa dem te deewuñu ndax jëmmam a tax ñu indi leen fi moo tax mu jóge fa ba mu fa jógee Mbàkke Kajoor la dem ci sëñ Tuubaa ni mu xamee lu baax ndax sëriñ bi sëñ Tuubaa mi doon julli ci géej gi sëñ Tuubaa mi semmal tubaab yi sëñ Tuubaa mi doon julli ci kaw ndox mi sëñ Tuubaa mañ sànni woon ci sawara loolu sëñ Tuubaa karaamaat la waaye bokkut ak sëñ Tuubaa mi ci jikko ju rafet ji ak jëf ju rafet ji sëñ Tuubaa moomu lañ war a roy sëñ Tuubaa ginnaaw xarbaax yi ak manaqib yi ak cërub yàlla bi sëñ Tuubaa dafa tedd dafa baax dafa xam nu muy defe lu baax dafa xam nu muy tees gor dafa xam nu ñuy waxe lu baax ak nu ñuy defe lu baax sëñ Tuubaa ku bokk ci moom rek ak baax dafa war ràññiku ci yow moo xam ak noo ci bokke ak noo ci askanoo moo xam taalibe nga moo xam mbokk nga ku mas a jàpp rek dalaa labal ci buumi baax buumi teraanga moo tax ba mu jógee Mbàkke Kajoor rek ba mu jógee Sànnoosi dafa daal di jaari Mbàkke Kajoor siyaare bàyyi mi sëñ bi Mbàkke Kajoor bi nga xam ne booba kilifaama di waajuram door faa jóge nag topp yoon wi nag topp seex mbaakol yi ba ni mu yegsee Daaru Salaam waaye Daaru Salaam a ko taxoon a jóg ngan googee gis nga yàlla suñu borom inna allaha laa yudiyu ajral muhsinin yàlla nee na du sànq ji fi ajar fital ngan googee lu ci sëñ gaawaan def sëñ Seex Absa def na ci lu toll moo tax bi nga xamee ni sëñ Moussa Ka naaxloo na bis sëñ Abdourahmane naaxloo na bis bi sëñ maam Seex Anta gis nga baatinu bis bi jëli soit da ci loxoy sëñ Seex Absa mi nga xam ni ñoo bokkoon lépp kon loolu ba tey baatin la fi mu ne bis bii mooy bis bi sëñ Touba ñëwoon Daaru Salaam nga xam ni rakkam jëpp moom sëñ gaawaan ak maam Seex Absa ñoo àndoon ganale sëñ Touba looloo taxoon ba bi bis been sëñ daam naaxloo ko sëñ Modou Mamoun ca tedd ngaam ji wax ne naaxu ñaari mag duma ko baamu duma leen seenu buñ jamajee duma leen sàbbaal bis bii ñu ko mujjee def rek ci laa koy bàyyi waaye gis nga baatin bis bi ak bis bi dellu soit ci loxoy sëñ Seex Absa mooy bis bi bisu feet la ci lislaam dogoon ko nag bis bii fukki fan ak juróom-ñett gii ñuy màggal ci safar
li muy tedd tedd ñibbisee ga tax bu tukki neexee ñibbisee tax waaye bu sëñ Tuubaa dellu siwaatul woon kon ñibbi tukki bi du am sens kon bisub naqar rek la li tax ñuy feete màggal gi mooy ñibbisi gee tax ijarru jooxi ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jabil xalqi niiraan te ñibbisi gi sëñ Gaawaan da cee def lu am solo ndax bi nga xamee sëñ bi bàyyi ko na fi dem ci géej gi sëñ Mbëdloo Dagana ko fa jëkk a fekk sëñ Mbëdloo Dagana dafa doonoon ponkal bari doole ñeme am xam-xam ba noppi di skor ba muy dem dafa tas këram jóge ko ki guy ni maa ngi dem ni jigéen ñi wuti leen fu ngeen jëm ndax xaw ma dinaa dellu seen déet sëñ Tuubaa fu mu nekk danaa koo fekk bi muy dem it dafa doon dokkeeru rek di yenu topp tefes gi ponkal la di yenu ci gaal yi nekk ci géej gi di yenu bagage ak kii rek di demaale dox ba bi mu demee waxtu wu nekk mi ngi déglu ci ndox mi rek ginnaaw sëñ bi ci ndox mi la jaar bu toppee ci ndox mi dana xam fu sëñ bi nekk ba dégg ni sëñ baa nga Gabon ba mu dem Gabon lambar na la fekk sëñ Tuubaa keroog bëgg sëñ Tuubaa gisee bis bi mu fi jógee am na ñetti téeméeri bis ak juróom benn fukk ak juróom 365 jours muy am at jour pour jour ci la gisaat sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa dana ko Ahmadou fekk si nga ma fii mu ne ko waaw Mbakke mu ne ko waaw góor ne ko li ma def ci yow lu ma la defal ba jaral la lii de defal naa ko aw nit ñu toog fa ñu toog daal di ko fay téye juróom benn weer ba muy dellu si la ko ne boo demee wool ma seex mu dikk ni maam Seex Anta wuyul sëriñ Tuubaa sëñ Gaawaan ba muy dem ci géej gi waajtaayu ku na te dellu si la wàcc ku ne xam na ni dem gi mu dem fekki sëñ Tuubaa ci géej gi porte na ko préjudice ba ci mujjug dundam boo seetee digganteem ak Louveau ak digganteem ak Blaise ak digganteem ak colonialiste yi loolu bokk na ci li ko def muy fraude yi mu def falsifier ay kayit ba mën a fekki sëñ Tuubaa ndax moom sujet français loolu sax leneen la weneen waxtaan la waaye yàlla mën a noo mayaat yeneen daje ndax waxtaanu sëñ Gaawaan ak waxtaanu sëñ Seex Absa dafa jaxasoo ndax dañoo àndoon te lii ngeen def nii lu am solo la lu am solo la te boole gii ngeen boole seen bopp fas yéene xeñtu seen maam ju baax ji àndoon ak sëñ Tuubaa di rakki sëñ Tuubaa dib taalibeem dib soppeem da ngeen ci xamee lu bari da ngeen ci dolli ku bëy ko barke Xaadimu Rasuul da ngeen ci ay manaaxib yu bare ndax man arxa walliyan fa kanama ahyaahu ku taarixal waa ju baax moo ko dekkalee ndax lu nit baax buñ ko dul taarixal duñ ko toppatoo duñ waxtaane ak dundam day mujj dundam gépp mel ni léeb ak lupp rek lii lu am solo la nit mun ta màgg mbaa mu tedd mbaa mu ëpp ñu di ko waxtaane ak di ko taarixal ndax moo tax génération future yi man koo xam mën a profiter ci ay exemplarité am sëñ Gaawaan nag bi nga xamee ni sëñ Modou Lo Dagana dellu si ne ko wuyu sëñ Tuubaa mu waaj dem dajeeg lu ne ci àdduna bépp coono te xam nga sëñ Gaawaan yàlla bindu ko ci coono sëñ Tuubaa moo ko waxoon ne ko defal naa la jannati ila jannati defal naa la saadati daarin ma al kifaayati amayhima ne ko seex àjjana laa la ba fekk fa laa la jëlati fa ngay dellu ne ko yow yaay sama safaan yaag borom saam xamul woon coono waaye coono bu na daj na ko ci fekki borom Tuubaa ba mu demee ba lambar na ko sëñ Modou Lo Dagana fekkoon fekk na sëñ Tuubaa toxoo fa ndax lambar na fa la dut sekk duudu ma mbay mu bon ma mujj a dajeeg sëñ Tuubaa tubaab yi door faa jële sëñ Tuubaa nag lambar na fi ma la wax yëpp maraaxil sëñ Tuubaa yi dem naa fa door ko faa jële yóbbu ko Maayomba maam Seex Anta Maayomba la fekk sëñ Tuubaa Maayomba nag dafa sori ci biir Gabon ndax réewum Gabon dafay réew mu am superficie suuf sa dafa yaatu te réew ma amul densité te nit ña néew xam nga booy noggatu koo man da nga ko yóbbu fu wéet Gabon dafa réew ma dafa yaatu te nit ña néew te Gabone ci boppam xolam dëgër Gabone mën naa jàkkaarloog nit ku ñuy daggate da koy reewaay du ko yërëm léegi ñu yóbbu ko ca Maayomba ci fa yax les îles fantômes nga xam ne ay rab dekk fa nekk ak i jinne ak i mastuur foofee fa la sëñ Tuubaa maam Seex Anta fekk sëñ Tuubaa ba mu demee ba réew Maayomba boo desee diggante Libreville capitalu Gabon ak Maayomba ëpp na 900 kilomètres ba noppi yoon wi accessible kenn mënu faa dem nekk ay jazira dégg nga sax xasida gu sëñ Tuubaa tudde Maayomba dana ca def empreinte bi wane ni fii laa ko liggéeyee léeg bi kaw ni abdaman yaxfiru zanba wa kaw ni xadimal Mustafa bahra Maayomba ak lakka shukur wa ridwaanu minni fa shahidi raqibun wa atidun fi jazirati Maayomba gën a métti ci maraaxili borom Tuubaa yi fara ko sëñ Gaawaan fekk ba muy dem fu mu dem ci Maayomba ñu ne ko sëñ baa nga fee fu mu dem ñu ne ko maa nga fee fu mu dem ñu ne ko jàll na fee ba dem foo xam dañ ko ne baraag bee de ngay séen ca biir njëmb mele ca biir garab yee bu sëñ Tuubaa dee dund ma nga fa bu faatoo ma nga ca biir ndax fukki weer ak ñaar ba mu fa duggee tey gisaatuñu mu génn déggaatuñu ko fenn
maam Cheikh Anta wuti baraag bu dénk booba bi muy dem nee na fee laay sànnee sama yatu dox benn ma gis sama yaxi mag ya wala ma gis jëmmam ju tedd ja wala ma gis ko muy dund bi mu demee ba jub baraag ba yaakaaram yépp yolom mu dégg sëñ Tuubaa naan huwa nabiyyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imaamu wa dalil baraahu al badihu min xayri jamal wa saadahu loolu mi ngi ci xasida lam yaqluq misluhu bika muy xasida lam jëbdu fukki bayit ak ñaar la muy fukki weer ak ñaar yam fa am maam Seex Anta dafa dañ baraag bi dal di tabbi ci biir fekk sëñ Tuubaa mel ni gar mel ni jinne jublu xibla yaram wépp fees dell ak i godd ak i matt kawar gaa ngi lang ci yaramam sëñ Tuubaa jeex takk ndax ñàkk lekk ñàkk naan ñàkk nelaw ak wéetaay mi ngi laxas ndigam li ba mu wow koŋ yor kaamil alxuraan sëñ gaawaan daal di laxasu ci moom jooy yu méttee jooy bay sërxët di la ñaanal nga yàgg fi te wér lool li mag ñi nësaroon ñun teg nañ ci suñu bët yàlla na yàgg ku ne xam na ne bis bi biñ koy tàmbali ak léegi kenn ku ne boo seetloo sa bopp xam nga ni am na ak yokkute ci boo ko seetloo ci sa bopp rek xam nga ni am na ak yokkute ndax bisu maam Cheikh Absa bi ku ci def teraanga ku ne ren di déwén da ngay gis sa bopp ndax da ko liggéey àndoon ak ay mag parce que ñun li ñu yàlla dimbalee ñun waa Xombol mooy bi mu sampee daara suñuy waajur dañoo ànd ak moom dem ca daara muy ñu bari ab lim lañu woon fii ci Xombol mais xam naa ci sama waajuru góor xam naa ci Baye Modou Fall Galaay xam naa ci Baye Pouy Fall mi demoon na ba teel a ñibbisi waaye demoon na ak ñeneen maam si Abbas bi mu wàccee liggéey ku ne xam na ni fii lañ ko denc waaye nag sëñ Modou Mamoun dafa joxe woon ndigal ni maam Balla bu ma juumul ni ko mag ngi nettale muy waajuru soxna Asumee toog nañ ko yóbbu Xombol mu wettili Abbas Gueye moo tax boo demee xabru yi fii ci Xombol Mbàkke ba fa tëdd muy sëñ Balla maam Balla Mbàkke moom rek moo fa tëdd ci Mbàkke kon ñun am nañu ab cër ci waa Xombol loolu lu ñu yàlla jagleel la kon bis bi ñun dañ cee war a jàpp ak lu ñu mën ñoo ngi gërëm képp koo xam ne ñëw nga fi dëkk Xombol ak li ko wër ndax ku ne jàpp nga ci bis bi pour mu jëm ca kanam ñi nga xam ne dañ di xarit sëñ Maxtaar Mbàkke mi ngi ci biir génnul ñépp gis nañu leen ràññee nañu leen ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm bu suraa li nga wax léegi ci seen ànd gii ñu topp ci seen ginnaaw mag jële loolu rek mooy li war a am loolu rek mooy li war a am yokkute am ndax sëñ Cheikh demul dikkul ku ne xam na ni ku yaakaar mu ñëw ci sa bureau mbaa mu ñëw ci sa service di la ñaan teraanga lu mu indi ci bésu maamam bi da ngay nax sa bopp. xalifa bii nga xam ne mooy xalifa sëñ Cheikh Absa di ko seedeel Serigne Jili Boussa mi toog ak Serigne Cheikh Daaru Sarr ak ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey bi muy kuréelu safar ñu ngi ji xam le ne Serigne Makhtar Mbacké am na ci taxawaay boo xam ne Xombol gépp nungu nan ne taxawaay bu rafet la taxawaay bu mucc ayib la moo tax Xombol gépp ñu ngi maase di ko ñaanal moom sëñ Makhtar mu yàgg fi te wér lool sëñ Makhtar bi kuréelu safar gi taxawee ba léegi mu nekk suñu jawriñ man mi mu ne jëm koo coordonné saa bu ma waxtaanee ak moom xelam mépp ci ndaw ñi lay wax ndax yaa ngi waxtaan ak xale yi ndax ñoo fi mujje mbir yi ëllëg mu am ci liggéey boo xam ne sëñ Makhtar mi ngi koy liggéey muy liggéey boo xam ne bu ñu digloo sax sëriñ bi xam ne loolu mooy orientation yam ñu defal te mooy fexe ba boole taalibe yépp ñu nekk benn di yëkkateendoo di tëralandoo sëñ Makhtar réussir na loolu Xombol bépp ndaw wala bépp daayira bu nekk Xombol di ndaw yore daayira kuréel dale ko ci ma faatul bisri bu aaneen ma faatul bisri bu ngànjool nuuru daarayni bu njaayeen guy xidmatul xaddim bu njaayeen guy madlu bu sifaayi bu ginnaaw xaay miftaahul munaa wusuul safinatul amaan makaarimul axlaax saadatul muridin axlu café bépp daayira bu nekk Xombol sëriñ bi boole nañu moom sëñ Makhtar ci wenn say ñuy yëkkateendoo
di tëralandoo ba bu weeru safar teroo bu ne tey la benn fan ñu daje fa barabu Serigne Touba ba mu julle woon jàng fa alxuraan dem ci quartier yépp fa séene ànd ak moom ci safar gi noonu mu ko bëggee ci Xombol ak li wër Xombol. kon yéen ñi nga xam ne yéenay waa Mbusoobe ak waa Mbàkke ak waa kër sëñ Baara Sarr ndawi Xombol yépp ñu ngi leen di gën a dénkaat suñu bopp Serigne Cheikh mii nga xam ne mooy xalifa bi daje nañ kër ga mu fekke suñu benn dajalaay soññ ñu ci loolu ñu booloo def benn say di yëkkateendoo di tërandoo moo tax bis bu màggal gi teroo dañuy dem ba kër Serigne Mansour Sy yal na yàlla yokk ay leeram daje fa ak njabootam waxtaan ak ñoom te loolu rek mooy li nga xam ne moo am solo te loolu mooy li nga xam ne moo ñor sëriñ bi kon sëñ Maxtaar moom jiitu na leen ci loolu laata ñuy wax sëñ bi na ngeen booloo nekk wenn say sëñ Maxtaar loolu moo nekk objectif am ndawi Xombol a ngi nii toog ñoom ñëpp xam nañ ne loolu mooy taxawaayu sëñ Maxtaar yal na ko yàlla may gudd gi fa may ko wér li ci des ma koy wax ci sëñ Seex fekkewu ma jamonoy maam Cheikh Absa waaye fekk naa jamonoy Cheikh Absa mii ñu ko duppee daaw nettali woon naa leen benn anecdote ci moom mais li ma gën a ñor ci moom nungu naa gëm naa ne Sëriñ Tuubaa ki mu waxoon ne ni ngeen ko tànn muy sëriñ bind ko ci xalimaam man gis naa qualité yooyu ci sëriñ Cheikh Absa mii toog ndax Sëriñ Tuubaa li mu wax ci melokaanu sëriñ man talabal wusula lil jalil fal yaxtadi bi an yulaal la yamin saahirin wa batinin an sabil teg ci yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil aada taxawaay boobu ñun ñëpp nungu nan ne sëñ Cheikh Absa mii toog taxawee na ko ci ay waxtaanam ñëpp di ko dégg buy waxtaan sax am na ñuy jàppe ne santul Mbàkke ndax teg gu mu koy teg ci yoon du jay ma Samba du jay ma Demba ñu gëm ne képp koo xam ne tënkoo sa bopp ci yoonu siraatal mustaqim moom mooy toog àndul ak yow ku mën a doon ci njaboot gi muy waa kër sëñ Absa muy ñun taalibe yi képp koo xam ne tënkoo sa bopp ci yoonu siraatal mustaqim doo déggoo suñu sëriñ bee toog di sëñ Cheikh Absa sama jamonoy ndaw ma léej am benn kër gu ma luyee woon ay jafe-jafe dab ma waa ji defe ne damaa daw ak xaalis bi ba benn màggal jot ma ñëw màggal si jóge Xombol ñëw màggali Tuubaa ndeke waa ji mi ngi may yoot xam naa daa sama sàcc baa nga ne di yoot te junni rek laa ko yoreloon di yoot ba am na ay dàll yu cher yu ma yoroon nag moom dàll yi la soxla woon bi mu ne tataf ci dàll yi daal dina jox ma sama xaalis wala doo fi jóge mbaa ma jël dàll yi sëñ Cheikh yëkkati junni jox ko te waxaguñ ko li ma joteeg waa ji waxaguñ ko itam ñaata laa war yoreel waa ji loolu moom ab anecdote la boo xam ne moom mii toog def na ko xaw ma dégg ngeen maam déet waaw waa ji ne sama xaalis bëgg ma toroxal ci biir nit ñi moom mu làmb poosam génne junni jox waa ji teg samay dàll daal di yal na yàlla fay la loolu duñ ko fàtte mukk te loolu tam mbir la yéen ñi nga xam ne xam ngeen baatin te nungu baat wàccal sa lillahi alhamdu wa shukru lillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokk jullit yi nu bokk di ay taalibe ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziar yu ñu tibbee ci sunu xol jëme ko ci mbooleem ñi teew ci jataay bi ak ñi dégg kàddu gi fu mën a nekk jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi Serigne Sidil Mokhtar mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoon wi di ko wàcce ci mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi waaye di jiital ziar boobu ci jataay bi xalifa bi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacké di xalifa maam Cheikh Absa Mbacké ibnu Mamor Anta Sali Mbacké di ko jox wàccuwaay wi ko yàlla jox te mooy tànn ko tey muy sët bi njëkk a wuutu maamam di ko ñaanal yàlla li ay way juróom sumban yàlla na ko yàlla dimbali ba mu yëkkati ko ànd kook ay rakkam ba buñ koy jébbal seeni doom mu mat sëkk fa nga xam ne liggéeyub sëriñ bi àgg na fa di siyaare sëriñ Maxtaar rakkam mi nga xam ne
moom it lu bari ci bis bi ma koy coordonné ak ñun ci xombal ak li ko wër ndax bis bi màggaluk sëñ Cheikh Absa la yéen sëti sëñ Cheikh Absa yéen a ko moom kenn xëccoowu ko gi yéen waaye nag fii ci xombal lañ koy defee te noo fi dëkk ak sëriñ bi kon mënta ñàkk nu ànd ci yëngu bi loolu rek la waaw loolu rek la su ko defee ñuy siyaare imam Cheikh Darou Sarr di xalifab Cheikh Bara Sarr bokk ci seex yi nga xam ne moom la sëriñ Touba defar mu ngi nii toog waaye muy imam ci barab bii nga xam ne Seexul Xadim julli na fi ñaari yoon li tax ma jël kaddu sax nekkoon damay gàntal kaddu gi mooy bu ñu nekkee ci weer wi nga xam ne ci la sëñ Touba julli woon fii ci xombal ñuy def bis bu toll nii ci xombal jaadu na balaa bis bee daanu nu yëkkati fi bis boobu nga xam ne ci lañ jëm muy le 27 juillet ci sëñ Touba julli woon ko fii ci xombal wax ci ñi fi teew di sëti sëñ Touba ñu bàyyi xel bis boobu xam ne it mi ngi sunu kanam di ñëw te bis la ci bis yi muy bis bi nga xam ne Cheikhul Khadim julli woon na ko fii ci xombal te imaam Cheikh Darou Sarr mi nekk imaam yi barab boobee nga xam ne fa la julli woon te ñu nekk ci liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi ko fay liggéey bëgg barab ba méngoog bépp barab boo xam ne sëñ Touba jaaral na dafa wax ne fu ma def ab jullikaay man Cheikhul Khadim def naa fa loo xam ne ku ko xaman def ko jataay di fa jaamu yàlla di fa tagg Muhammad rasulullahi barab booba kuñ fa rob mel na ni yaa nga Touba sooy dekki sagru di jaari Touba kon bu yàlla dogalee mu julli fii ci xombal ñaari yoon loolu mooy xéewal gi ubbi mboolem xéewal yi ne ci biir xombal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk julli di fi teew yéen mbokk taalib yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax nuyoo bi nag ñu ciy jiital Cheikh Sidil Muxtaar alxalifatul am di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ko wér lool ñu yàgg ci ginnaawam ji ci teg sunu buntu ci kër Sëriñ Touba muy Sëriñ Cheikh Absatu Mbakke miñ duppee maamam di ko siyaare di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ko wér ak mboolem njabootuk Sëriñ Cheikh Absa Mbakke gépp bàyyiwuñ kenn kàddu yi nag xaw naa jafe ci ñun lool waaye nag ab taalibe daa munta sañe wéye ndigal ndax dañ na ndigal caabi la bu ëppee du tijj bu yeesee du tijj kon lu ci dëng rek nañ xam na day sunu tëlee wax la waaye du ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jox kàddu gi ñuy wax ginnaaw loolu ñoo ngi yëkkati kàddu yi tamit ci turu jëwriñu sëriñ bi yor kàddoom du sunu mag du sunu sëriñ muy sëriñ Cheikh Joreel Mbakke nga xam ne kàddu yi moo ko war a yëkkati waaye moo nu jox ndigal nañu nañ ko ko waxal ñu ngi koy ñaanal moom it ci barkeb sëriñ Fallu yal na ko fi yàlla yàggal te mu wér lool te mu yàgg ñoo jiite sëriñ bi kàddu yi dañ ñu ngi koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu sëriñ Cheikh Gaawaan wàcc ci sëriñ Mam Balla ñëw ci sëriñ Cheikh Joreel mii sëriñ Cheikh Mbàkke Tayba sëriñ Abdul Xafoor sëriñ Ahmadu ak sëriñ Mam Balla ak soxna Assu képp koo xam ne rek sa waajur sëriñ Cheikh Absa ko jur kàddu googee ñu ngi koy tàmbalee ci ñoom am na kàddu yoo xam ne yóbbante nañu ko mu jëm si ci yow kàddu yoo xam ne kàddu yi sant rek la te ci suba ba léegi képp koo xam ne ñëwut day jot na ma téléphone ci ñoom ñooñu te am na loo xam ne kenn du ko neenal wax lu du dëgg te waat naa ci Serigne Touba de képp koo xam ne jot na ma lim ma wax mooy jottalil ma Serigne Cheikh ak cant jottalil ma Serigne Cheikh ne ko ñun de ay taalibe rek lañ fas yéene doon jottalil ma Serigne Cheikh ne ko fu ñu nekk moom lañ fa nekkal loolu de ci subaak léegi képp ci ñoom ku ma jot téléphone wax na ma ko kon sëriñ bi ñoo ngi lay jottali kàddu yooyu
la ko dale ci Cheikh Mouhamadul Bachir ba ca ka ca gën a tuuti ñoom daal nee nañ dégluwuñ kenn xooluñu fenn gisuñu lenn ñu ngi sa ginnaaw rek loo wax loola lañ wax loo waxut waxuñu loola yaay seen bunt ci Sëriñ Tubaa ñu lay xoole seen waajur wa sëriñ Cheikh Absatou Mbacké kon loola Mbacké ñoo ngi la koy feddali bu baax a baax ginnaaw ba loolu wéyee ñu yor nag cant gi tamit ñu boole ci cant goo xam ne ci loo xam ne dañ koo dund ak yow muy danga leen a bàyyee seen bopp amut kenn koo xam ne man nga ne ko mënumaa ñàkk nangam wala mënu sañoo def nangam liñ naan njabootu Kinaara loolu rek ngay doxee danga leen a jiital rek topp ci ñoom te loolu sax baax rek moo tax nga def ko waaye nag bu la neexoon bis bu set nga wékkuñu ak teg te duñ ko sañ a bañ ndax yaay Serigne Touba ci ñun ndax yow la ñuy xoolee Serigne Cheikh Absatou kon nag ñun ñëpp ñu ngi maasewaat di takk aw say di la jébbal suñu bopp muy góor ak jigéen mag ak ndaw te xam ne daal yaay sunu buntu yow la ñuy déglu loo wax loola lañ wax loo waxut waxuñu loola lii nag bu ma ko waxee waxaale naa mbokki taalibe yépp kenn génnu ci ginnaaw bu loolu wéyee Mbàkke fu ñu toll ñoo ngi lay tiitaroo masha Allah ndax jamono jii yëngu-yëngu yu bari na lool puukare yu bari na lool coow li bari na lool waaye nag ku wéet sa njeganaay kenn ku ne xam nga fu dara nekk ñun dey seere nañ ci seerug yàlla ne ñëwuñu kenn ci ak kilifa ndax li tax ñëwuñu kenn musuñu laa gis ci lenn loo xam ne sunu borom jëppi na loola lu dul teg sa tànk ci yoonu siraatal mustaqim rek ba képp koo xam ne ci ñun sax wéet nga ñeme ngaa def loo xam ne Serigne Cheikh bu la ca fekkee di nga xam ne lii naka sudul noonu la te loola jafe na ci kilifa lool ñoo ngi la ciy sant bu baax Mbàkke di ñaan ci barkeb Serigne Touba yàlla na la Serigne Touba gën a dëgëral ba li nga yéene ci yoonu Serigne Touba wi yàlla mottali ko ci barkeb Serigne Fallilu ginnaaw ba loolu wéyee mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom bis bi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax fépp fu ab taalibe nekk la nga xam ne am nga ko sa addiya yónnee nga ko bëgg ñu defal la ko ci bis bii tege na ci loxol sëriñ bi yàlla ngeen ci dajeek ngërëmul sëriñ bi ngeen xam ne moo tax ngeen koy def ñii nga xam ne tamit ñooy sëti sëriñ Cheikh Absatou yi muy sëtaat yi ñoom day dañoo daje woon am loo xam ne dañ ko waxtaane woon ak ñun jël ñu def ñu seen jëwrin waaye ñun du ñuy ay waajur ci ñoom seeni mbokki taalibe rek la ñuy doon ndax dafa am loo xam ne nit bu ko lu yàlla dogal da nga koy nangu te yàlla dogal na ñoo tolloo génération buñ toll ci jamono ji kon bu yàlla dogalee tamit ngeen jur leen jaarale leen fa ngeen leen war a jaarale yar leen fa ngeen leen war a yare te kenn doo dox ci mbedd mi ba gis kuñ ne kii doomi sëtub Seex Absa la boo xam ne luy def naka sudul noonu la man Lamine Mbàkke musuma koo gis te dox naa ci àdduna lu bari nag kon nag ñoom ñooñee buñ jëlee sol seenu dàll teg ko foo xam ne foofee lañ ko war a teg muy jéem a dundal lii nga xam ne moom la fi seen maam bàyyi ci lu baax ñu koy xeeñtu ñun ñii buñ amee lenn loo xam ne war na ci ñun suñ doole suñ xel suñ xalaat dara waru koo fekk ndax luñ def rek ñun lañ ko defal kon nag Serigne Cerno ak Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Cheikh Bousso ak Serigne Mourtala moom sëñ Basirum sëñ Cheikh Gaawaan ak sëñ Cheikh Absa sëñ Basirum sëñ Cheikh Gaawaan ñoom ñooñu ñoo jiite gone yi ak sëñ Xabaanum sëñ Takko ak Serigne Xaadim moom sëñ Abdul Karim ñooñu ñoo xam ne ñoo ne ca bopp ba soxna Daba moom Serigne Takko mooy féete ci wàllu jigéen ñi ak ñam ko àndal Serigne bi ñoo ngi lay seereel ne gone yoo xam ne ñu takku lañ ñoo xam ne am nañ yéene li nga leen di ñaanal nag ci seen barke maam nañ dund am kattan am xéewal tamit goo xam ne dinañ ko mën a liggéeyale seen maam ndax xam naa ne buñ ko ci amee dinañ ko def kon nag yow mii nga xam ne yaay sunu bunt ci sëriñ bi ñoo ngi lay sàkku nga ñaanal leen pas-pas baag yéene jooja ñu am yàlla mottali ko ba fañ ko bëgg a eggale ñu eggale ko sëriñ bi kàddu yi jërtu guddal ndax li ci xol yi moo ëpp doole mënuñu koo génne waaye nag ñu ngi seere na daal mbooloo mépp maase nañ sant la sant goo xam ne am na tàmbalikaay waaye amutum yemukaay sëriñ Cheikh Jorel ñun dey suñu ñoo ñàkk a bañ a dooni taalibe suñu ñoo tamit ñàkk a topp seen ginnaaw ndax dañoo gis de li ma waxoon ci bëccëg rek nii ma def nii sun wóom yi mën naa banku
suñ tànk yi banku waaye suñ xel yi bankuwut. am na loo xam ne dañ naan ko jàkk di ko xool nii ngeen def seeni kilifa noonu rek lañ sañ a def lañ leen sañ a def ndax ku roy ci yow mi roy ci Serigne Bassir roy ci keneen lépp loo xam ne ak kilifteef ngeen da ngeen koo nangu ba ma sëkk. bis bii nekkutoon tàmbaliwutoon fii ca kër Baye Cheikh Thioro la tàmbale woon 99 ñu koy def Touba def ko ñetti at Baye Cheikh wàccu liggéey ñu dem fekki Baye Modou ca Taïba di ko ànd ak moom ñun ñëpp ñu daa jóg di ànd ak moom ba tey jii mu ñëw fii ci Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg lool te wér. bis bu set yéenay soññee bii ngeen fi fanaan si nekk bàyyi seen ite yëpp joxe ci seen alal def lépp kon ñun buñ amee jom wala ñu am xalaat dañoo war a topp ci seenu ron rek fu ngeen gëstoo gis ñu nekk seen ginnaaw te loolu lañ gis ci yéen ak kilifteef akuk taalibe kon nag ñun ñii nga xam ne ñooy ay ndaw di ay gone nañ roy ci suñ kilifa yii nga xam ne ñoom lañ am tey ñoom lañ am ëllëg ndax kat ñoom bëggante nañ wóolante nañ soppante nañ kon nag ñun ñii nga xam ne ñoo ne seen ginnaaw nañ bëggante wóolante soppante te sax ci seen i ndigal te buñ ñu seen mukk ci lu ñuy tere loolu rek mooy pas-pas bi sëriñ bi nag ab taalibe dafa am loo xam ne moo koy mottali ginnaaw ba nga xam ne wér gi am na taalibe gi am na xaalis daa war a am te ab docteur boo ko gisee da nga koy wax sa jàngoro danga ñuy ñaanal ñu am xaalis boo xam ne bu wér lay doon buñ mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa wér ak kattan ak xaalis moo koy def te man nga ko nang ñu ko faggul ci bis bii ñu wér am kattan am xéewal gun mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa buñ ko amee rek liñ bëgg dinañ ko def. yàlla na ko yàlla yàggal ci sun kanam mu yàggunoo jiitu ñu yàgg topp ci gannaawam jamono yële ca gannaaw demoon na ci sëñ Sidil Muxtaar doon fa sàkku barab yoo xamante ne dañ koy def ay kër ay barab dëkkuwaay ngir sëriñ Cheikh Absa ba sëriñ bi nangu loon ko boole ko sëriñ Cheikh Bass ba ki dee mu sëñ Lamine mi woona ma xamala ma ne ma am na fu ñuy natt foofu ci yoonu Daaru Muxti kon dañu fa war a àndaat dem ci sëriñ ba fàttali Cheikh Bass moom ñu boole loon ngir barab yooyee ñu mën caa jot man koo dëkkee ci loolu nag kon sëriñ Cheikh di wax ne fi sëriñ Lamine daaneel rek mooy barab yooyu nañu fas yéene fonk ko sëriñ Lamine buñ demee da nga fexe mu doon barab yoo xam ne doon ay kër ba noppi am pénc insha allah ñu fas yéene taxawal ko mu doon péncum sëriñ Cheikh sa moo xamante ne ñëpp dañ fay daje lay tax loola mën a sotti nag mooy li nga wax sànq rek ñoo am yéene ak pas-pas ndax kat bu yàggul rek bari na fi barab yoo xamante ne jox nañ leen fi ay barab ñu njëkk koy pénc tey ña ngi koy mandargaal te yéene ak pas-pas rek moo tax kon li ñu doon wax sànq daan ko junj ma di ko wax ci at yëpp muy sëñ Cheikh Absa dafa dëddoon àdduna bëggutoon àdduna dafa suufeloon àdduna loolu bu taxee ñu bëgg ci sukkandiku ba yaafu si itam du am njariñ ndax wax naa ko waxati ko gënul woon a dëddu àdduna Serigne Touba gënul woon a dëddu àdduna maam Thierno Birahim gënul woon a dëddu àdduna maam Cheikh Anta bàyyi wuñ fa dara lañ fa bàyyi ñañ bàyyi gannaaw ñoo taxaw ba barab yooyu mel na mel kon dama ne bu ñu yaafus bëgg ko wutal aw lay barab yooyu bu ci Serigne Cheikh jotee nañ fa si yéene mu doon penc jumaa ak jàkka ak lépp am fa doon barab boo xam ne saa bu ñëwee te ñu mën faa daje fàttali ko fa suñu Cheikh Absa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bunge ak ñu ñaanal ñu ciy dox booba léegi yàlla dimbali ñu ba lañ ci bëgg lépp Serigne Touba defal nañu ko defal nañu plateau te ñaan nañ yàlla plateau bi ñu def bu déwénee dañuy def beneen plateau def tamit conférence xale yi comme li nga xam ne ndax dañ ne kenn ku nekk jamono ja nga tolloo la ca xew na nga koy def te fi mu toll nii ñëpp xam nañ ni conférence sët yi dañ koy def ñu ne woon nañ la tàgguwaale ci bis bi laajaal la ci nga jëfal ñu ci ndigal bu ko defee bu déwénee jàmm ak salaam ñu mën ko def defaale plateau bi bëgg tamit nga ñaanal ñu lépp lu ñu fendi ren bu dee million déwén nekk fukki million nga ñaanal ñu sa barkeb baay ba sa barkeb maam ja bis bii doon bis boo xam ne bu ñëwee te ñun ñëpp képp ku ci bokk ku nekk li sëñ Lamine wax fële da nga am alal joo xam da nga ko ci mën a def ndax kenn ku ci nekk bis bii nga doon yàkkam ci mu ñëw ba nga tiituroo sa maam loolu daal mooy kaddu yi nga xam ne dañoon bu ñëwee fii dañ la ko jox àggale la ko joxaale la sunu addiya ji nag addiya la waaye lu mu tuut ci sunuy poos la jóge ñoo ko ñaqal sunu bopp kon daal loolu lañ woon nañ ñëw ci daayira bi nga ñaanal ñu ci bu baax yéen a jëñ am ak pas-pas bañ ci am ba fas ko ba dox ci ba toll fii Serigne Touba àggalal ñu ko ci sunu barkeem maam ju baax ji Serigne Cheikh Absa te di la ñaanal ci sa barkeem maam nga yàgg ci sunu kanam yàgg ñoo jiite yàgg ñoo joxub liggéey
ndax nit ñëpp tagg nañ la fi te ku am kilifa gu dool ni yow war nga foo toll di ko nemmeeku kon sëñ bi ñi ngi lay tàllal suñuy loxo jëla ñaan nga ñaanal ñu lii ñu fas nii lépp sëriñ Tuubaa àggal ak sa barke sëñ Cheikh Absa Mbacké daal kenn mënta gis sa morom ku nekk comme ni bàyyi daa dundee kee nekk feek njabootam kee nekk feek njabootam du ñu dem fenn soxlawuñu dara yoon woowu lañ jàppoon pour di ko dox te loolu du suñu intérêt lii ngeen def dama cee bég waaye wër na sëñ Bàmba ne lii ngeen di defal sëñ bi bu ci kenn xalaat dara di ragal loo ci bëgg di ko am lu tax sëñ Modou Mbacké yàlla na yàlla doon leeral at bi mu génnee àddina booba man damaa doon nit koo xam ne kii dama fës jël habitude boo xam ne mënu ma ko bàyyi ànd ak ka amul dara moo ma gënal ànd ak borom millions yi ni samay naw lay defit bay am di dem ak a ñëw mën naa ko mais itteelu ma léegi suñu waajur yooyu bokku ñoo ñoom bis boobu nga xam ne ci la sëñ Modou dëddu yàlla nattoo ma nekk ci bopp kër sëñ Cheikh Absa jànkoonte naa problème boo xam ne ni bii ginnaaw moo dañ beneen du am